mbokk mi li mu laaj mooy nee na daal loolu ñuy tuddee mbaam àll te mooy phocochère ak li nga xam ne moom la ñuy tuddee albarma yi mooy yi nga xam ne daal day dund ci géej gi di dund ci jéeri ji lu mel ni jasit yooyu daal la bëggoon a xam lan mooy ci àtteb lislaam ci wàllu daganam ak xaraamam. alhamdulilah mbaam àll moom yi ñuy tuddee phocochère bi tam doon borom ay bëñ yu gudd gudd te mën a yàq mbay lool kooku ci liñ ci jot a xam te lenn ci borom xam-xam yi wax ko moo di nekkut loo xam ne lu xaraam la ñi koy dañ ne ndax dañ ko sib wala ndax kenn sibu ko li ko waral mooy mboolem ndegment yi nekk ci àll bi rab yi nekk ci àll bi seenu dagan ak seenu ñàkk a dagan benn mu am texte boo xam ne moo tudd nangam ne dis ko lekk wala mu boole ñaari melokaan yi nekk boroomub sell ba noppi di fàdd ci rab yi di lekk lépp loo xam ne daa nekk boroomub sell bu ñëw di song weneenu rab di ko fàdd di ko lekk te nekk ci jéeri ji loolu jàppal ne moom dafa xaraam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko xaraama kullu di naabin min assibaa la wax buñ ne di naab mooy lu amub sell buñ ne assibaa mooy ndegment yi nga xam ne ñoom dañuy rëbb yeneeni rab di leen fàdd di leen lekk yaar yooyu liñ ca daje rek loolu moom day daal di xaraam te waram xam-xam yi duñ ca juuyoo mu des nag lii nga tiim ñenn ñi mën nañoo jàpp ne moom boromub sell ñu ne déedéet du boromub sell ñii ne moom dana rëbb di fàdd di lekk ñu ne déedéet du rëbb du fàdd di lekk bu dee mbaam àll moom yi ñu tudde phocochère liñ ci jot a xam mooy du rëbb ak jur di leen rey di leen lekk ni ko bukki di defe till di ko defe gaynde di ko defe liñ xam daal mooy mbay moom mën na ko yàq ndax bañam yu gudd yooyu nag ab sell la wala du sell itam bu dee lañ koy tudde moom xam nañ ko ku xool sellub xaj xool sellub till xool bu bukki xool bu gaynde da nga xam ne wuute na ak bëñ yooyu yi nga xam ne moom la ngaragoo gi yor muy kooki ñoo phocochère mu des nag jësig jësig moom dana fàdd di lekk loolu kenn amu ci looy nattable day lekk ba su jekkoo nit sax da koy lekk waaye ndax daa bokk ci sibaa yi ndax day ndegment bu nekk ci àll bi ñu ne déedéet moom koy ci biirum ndox lay dund waaye nag mën naa génn dem ci jéeri ji boroom xam-xam yi foofu seenu jiw day dellu ci menn mbir bépp mala boo xam ne barma ii la mooy boo xam ne day dund ci ndox di dund ci jéeri dañuy xool fan la ëppe lu mu fay dunde su fekkee ne daa ëppe lu muy dund ci biirum ndox kon atte jën lañ koy jox mooy su boobaa day dagan ak lu mu mën a doon bu doonoon xaj sax day dagan xajub géej ci boppam dañ koy lekk fasu géej dañ koy lekk lépp lu mu ca mën a doon ginnaaw ëppee na ca ndox ma rek waaye day génn léeg-léeg nag féexlu ci jéeri ji daal di delluwaat ci ndoxam kooku niñ koy jàppe mooy malab ndox la te it nag loolu mooy li wér ndax jësig kët dundul moom ci jéeri dem ba ci jéeri nga gis ne la fii paxum jësig la ni nga koy xamee ci mbëtt déedéet jësig moom amul lu mel noonu jësig foo ko fekk ci biirum ndox lay nekk kon ci barma iyaat yi ci la bokk waaye nag dafa bokk ci ñi ëpp lu ñu dund ci géej am na yeneen yoo xam ne ci jéeri ji lañ dëkk waaye mën nañoo dugg ci biirum ndox loolu teewut atteb luy dund ci jéeri lañ leen di jox am na sax yenn borom xam-xam yi wax ne atte bi day jël rek ba nga koy rey fa nga ko fekk bu dee da nga ko fekk ci jéeri ji rey ko daal xamal ne doo ko mën a lekk ndax mala buy fàdd la te booba bi nga ko reyee ci jéeri ji rabu jéeri lay daal di doon foofu kon day daal di jël atteb sibaa boo ko jàppee ci biir géej gi it mbiru atteb jën waaye nag jàpp naa ne ñi wax ne la ëpp fa muy nekk ñooñu seeni wax moo gën a dëgër ci masala moom yi aju ci jësig su demee noonu nag su boobaa lekk ko moom day daal di doon lu dagan yor atteb jën wallahu taala alam
asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara. xam naa di ñëwaat ci lu gàtt rek ndax léegi yu mel nii moom gëj nañ ci, waaye du aay ñu dellu si ci léeg-léeg doonte day gëje lool, waaye du mën a ñàkk ndax wahaabi yu ne doonte seeni wax soof na, seeni mbir day tàyyeloo nit, te itam amatuñu dangar goo xam ne moom lañ mën a loreeti kenn, donte ñoom fitna lañ goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aw xeetam nattoo nañ ko boobule fitna, te mooy fitna bi nga xam ne mooy alwahabiya. nga xam ne seen yàq gi fépp lay dugg na ci nit yàlla yi yàq fa, dugg na ci borom xam-xami lislaam yàq fa, dugg na ci madaahib bi yàq fa, dugg na ci gor su baax si yàq fa, dugg ba ci jeunesse bi yàq fa, fu nekk bàyyiwul fenn. ñoom nag maanaam ak kuréel lañu ci ñiy yàq ci diine, niti bidaa yi nga xam ne dañ leen a nattoo xeet wi. ñoom kuréel googu nag di falante ci seen biir, ñoom ñooy fal kenn tuddee ko boroom xam-xam, tuddee ko ku war a fatwa, tuddee ko ku war a wax ci diine ji, tuddee ko ku ñu war a laaj. yépp ñoom ci seen biir la lool di xewe. su ko defee ka ñuy fal yeyoowul ñu fal ko, kay fale itam yeyoowul di fal kenn, waaye comme ñoo ànd ci seen cànkute moo tax loola mën naa nekk ci seen biir. su ko defee kooko ñu fal nag tuddee ko boroom xam-xam, muy wax ci diine ji loo xam ne amu ci benn xam-xam, waaye diw sàngam boroom xam-xam lees koy wax ci seen biir ñoom. loolu nag fépp lay dugg, day dugg ba ci fatwa, dugg ba ci wax ci diine ji, dugg ba ci masalay xam-xam yi. loolu nag ci réew mi ki leen ci jiite teñ fal ko ci seen biir, tuddee ko boroom xam-xam ci seen biir, ñu koy woowee docteur Mohamed Ahmed Lo, moom moo yore yàq googu, maanaam yàq gi ci wàllu masala yeeg diine jéeg, dégg nga, minimiser boroom xam-xam yi, minimiser xatta ñi nga xam ne ñi ngi ci kaw suuf fi mu toll nii di ay boroomi xam-xam ci réew yi ñu nekk, dégg nga, di fa fatwa, te am lii tax nit war a fatwa mu daje ci ñoom, mooy ñoom fiq lañ doon jàng, ca lañ am seen doctorat ak usul, xam wàllu fatwa, xam yooyu yépp moom lañ siiwut ba am ci ay lijaasa. réew ya ñu nekk fal leen, jox leen émission boo xam ne direct la, da ngay woote ñuy tontu. moom am na ñu ci minimiser ñu ma xam man, ñoo xam naa leen nii loxo ak jëmm, ñoo xam ne moom wax na ay wax yu agsi ba ci man yu wane ne diw sàngam daal, dégg nga, daanaka teel na ci moom daal, maanaam toog di fatwa, dégg nga, ndax ku gone la, te itam ba mu amee doctorat yàggut, dégg nga kuy nangam patati patata, wax fa ay wax. te diw moomu rek gone gi yépp de mooy 1967, mooy loo ko mage yow. te yow miy wax loolu yaay fatwa fii, te kële ngay wax jàng na fiq askas néew sa la am doctorat. yow nga waxal sa bopp ne fiq du sa spécialité, fatwa du sa spécialité, waaye da nga ko bëgg kese ci ngay fatwaawe, mais du xam-xam.
yow waxuñu la noppil ngay minimiser ay boroomi xam-xam bërki démb rek yekk na fi boroom xam-xamu lazhar boobu Ali Jumaa dégg nga te kooku mufti la ci réew moomu te fiq la doon siiw fiq la bind ay téere fiq moom bindu dara ci xam-xamu fiq xamul dara ci fiq loo xam ne fi mu toll nit ñi xamuñu ko nii bu fekkee jàng risaala ak xaliil ak lawal dégg nga jàng misbaahu saalih ak yooyu nit mën na cee yam di fatwa kon ñëpp ay mufti lañ bu tee fatwa leneen la lu garaaw comme ni mu koy waxee moom lu rëy rëy nga xam ne jàng fiq ba jeexal ko sax taxul faaw nga kii dégg nga méngale ngir yi dégg nga faaw nga àgg fu sori foofu moom yeggu fa ak lan moo ko fa yeggale ban lijaasa moo tax ñoom lañ dénk wàllum yàq ci wàll googa xale yaa nga yàq fële dégg nga gorsa ñu ngi leen di tuumaal fële yooyu yëpp moom liggéey na ca waaye léegi liggéeyam léegi ci fatwa la nekk fatwa boo xam ne saa su nekk muy wax loo xam ne kenn mus ko wax ci àddina léegi nag wahabi yu na yi buñ dul naafiq buñ dul woon naafiq nekk nañ ko maanaam buñ ko nekkul woon toujours da ngay dégg sax koo xam ne d'accordul ci li sëñ bi fatwa nii wala nangam ak nangam waaye doo ko dégg mukk wahabi bu contre Ahmed Lo ne ko li nga wax d'accorduma ci loolu ilaa yawmi diin du feeñ moom moo tax fenn rek lan na la feeñee ëllëg yowmal qiyaamati suñ boroom yàlla laaj ko li nga doon fatwa kan moo la ko sant yow ak lu tax xamoo ba noppi di jéngu xanaa xamoo dagan ak araam sama loxo la ne di su ci wax nii rek ci nii te yow jàngoo ci dara lu tax suivre sa aqida bi nga jàngoo yow sunna si nga doon woote te lépp nekk dara amu ci léegi loolu nooy def maanaam yii moom da cee war a xalaat pour tontoom ëllëg ñoom ñoo falante seen biir ne diw yaay mufti yow muy wër di fatwa ñuy dóor seeni laaj muy jóge fu nekk sëñ bi dafa am ko jóge Mauritanie dégg nga ma ngi lay laaj nangam kii Indonésie la dégg nga ma ngi lay laaj nangam ak nangam dégg nga gi pour yow maanaam waa ji dafa xam dara maanaam lépp ci pal gi la génnu leen ñoom ndax faaw ñu exister te ñoom gëmuñu benn ngir léegi nag bu ñuy fatwa ñoom ci lan la ñuy fatwa dañuy fatwa ci seen xel ak liñ jàpp duñu wax benn ngir mii lii la waxal nanga naa ngir yëpp lañuy màbbal bis bu nekk nga gis ñu laaj leen laaj yoo xam ne laaj yu terre à terre la ñu prier ci daanu ba xalangu fële laaj nañ ko fi borom wàllu sàngara waxoon naa ko fi ca jamono yële weesu sàngara sobe la wala du sobe mu ne mbooleem borom xam-xam yi li ëpp ci borom xam-xam yi nàngam lañ wax te loolu mu wax ne lu ëpp ci borom xam-xam yi nàngam lañ wax dara amu ci borom xam-xam yi mosuñu wax loolu lim ne am na ñenn ñu ko wax ci borom xam-xam yi nee nañ nàngam loolu mu wax ne ñenn borom xam-xam yi ñoo ne loolu ijmaa la borom xam-xam yépp ñoo ci ànd te loolu Ibnu Usaymin a ko wax amatu ulamaa il umma nee nañ nàngam moom mu ñëw ne ñenn borom xam-xam ne nga xam ne bànneexu bakkanam ak maay falu ak man la sama njaboot gi fal ci loolu la ne maanaam ci boppam moom jëmmi ñu koy laaj muy tontu tax mu mën a minimiser ñeneen ñuy fatwa feneen te ñu wóolu leen te ñu jàng loola mu leen di minimiser moom mi jàngul nag moom mu yëkkati boppam nag nga bu waxee ba juum ba xalangu itam benn taalibe du contre wax bi moom itam du dellu gannaaw ilaa yawmi diine loolu diine la sunu borom yàlla subhaanahu wa taala moom rek kay araamal
moom rekk mooy daganal di ko jaare ci yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam moom Muhammad loo wax na loolu nee na araam ak dagan du lu yomb. tey nag menn masala ñëw ñu koy laaj te ku nekk xam na ne lu ñuy tuddee alxinziir sunu borom yàlla da ko araamal kooku nas bu wér la ci alquran lu ñuy wax wér sax nas la ci alquran ñëw ay yoon ñëw ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay yoon loo xam ne lu ñuy tuddee xinziir moom dafa araam. léegi lan mooy xinziir problème bi foofu la nekk ndax ñun lii ñu xam nii tuddee ko mbaam xuux arab yi xamuñu ko woon loolu amee loolu moo ko wax sax moom wax na loolu nee na arab yi xamuñu woon loolu maanaam xinziir mbaam xuux yi ñu xam ñun léegi kon ba yàlla di wax xinziir naan leen araamal nañ ko ci yéen xanaa bala ñu ko araamal mu nekk ci yéen ñoom ñi ñu ko araamaloon ci ñoom te buñ koy araamal dañ koy boole ak yoo xam ne ñoom ñi ngi koy yore almaytatu am na fa waddamu wa maa uhilla li gayrillaahi bihi wala bihi li gayrillaahi wal munqaniqa yi ñu ko araamal yëpp am na fa maanaam xinziir rek ka fa amul daal. mos ngeen a dégg kenn ko laaj ne yaa rasulallah baatu xinziir bii ngay wax mooy lan amut amee loo moo ne amu fa de te amu fa nag waaw léegi am na lu fa am kon loo xam ne moom buñ ne xinziir xëy na loolu lañ ci jublu loolu faaw mu am ndax ñoom buñ xamul baat sàngam bii lu muy firi ñoom saaba yi danañ ko laaj rabu àll sàngam sii nga wax walla lii nga wax ne dafa araam lii mooy lan ñun xamuñu loolu kon da nga ciy dégg ne arab yi ñoom am nañ luñ xam ne lii mooy xinziir moom ca jamono yonent ba mën naa bari mën naa sori mën naa am ñu ko xam ci biir mën naa am ñu ko ré ma yooyu mën naa am waaye jaziratu arab moom am na lu ñuy tuddee xinziir moom ndax bii la nag ñu ne bii amu xóon kon am na bu fa am na bu fa am léegi nag buñ xoolee lii ñuy tuddee xinziir dafa bari ay façon dafa am bii ñu xam am yeneeni façon yu bari yu tas ci fu nekk ci àddina bi fii am na lee fii am na lee fii am na lee yépp xinziir la tudd buñ araamalee xinziir maanaam baat bi buñ ko araamalee loola fan lay jëm day làmb lépp loo xam ne noonu la tudd lu dul lu texte settee fasila bi léppay araam lu dul texte settee ko ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne araamal nañ alximaar wala alxumur al ahliya bu ne woon araamal nañ xumur ay mbaam araamal nañ ko mooy mbaam mi ci kër ak mi ci àll yépp ma ca àll baag ma mel neneen nag ma nangam lépp lu tudd mbaam dafay araam lépp tudd xumur laa bëgg a wax wax si baag leneen a ca yam yéppay araam waaye texte bi moo settee ne yii moo araam kon yële day des ca dagan ga moom foofu settee daf fa am xinziir nag ndax settee daf ca am ne xinziir amul settee kon kullu anwaa'il xanaasiir dañuy dugg ci biir moo xam ya ca àll ak yi ci kër ci yam kon nag alxinziirul waxshi wal barri wal ahli insi boo ci mën a laal rek xaraam na ndax lan aaya ba moo seetewul benn façon aaya ba moo seetewul benn façon ci façon yooyu
te loolu la ko boroom xam-xam yi firee boo demee ci taxriir wa tanwiir ibnu ashur ba muy firi laxmul xinziiri dafa wax ne xinziir arab yi dañ ko daan lekk waaye loolu nag mooy alxinziir alwaxshi ba nga xam ne dañ koy rëbb ñoom kon nag buñ naan laxmul xinziiri xinziir boobu ñu doon rëbb boobu lañ ci jublu duunal insi du xinziir bii nekk ci kër yi bi ñu xam ñun ñii Sénégal biñ gën a xam nii du boobu ndax lan li annahum lam yaataadu tarbiyat al xanaazir ñoom arab yi daawuñ yar xinziir bii ñuy yar ci kër xinziir yañ daan am ci seen jamono dañ ko daan rëbbu di ko lekk moo tax nag comme taxrim bi ñëw na araamal gi ñëw na te jamono jooja xinziir ba amoon mooy waxshi bi ci àll bi kon insi bi bu ñëwee tamit wala bi nga xam ne maanaam ahli la xinziir bu nekk ci kër ak ba nekk ci àll yéppay araam ndax dafa araamal laxmul xinziiri waxshiyan kaana aw insiyan loolu moo nekk ci téere tafsiir yi kon fa ko cher xinziir waxshi la kon moom day dugg ci araam gi ci aaya bi ci la dugg du leneen kon ñun doo chercher ba xam ndax lii la est-ce que dañuy xool ndax am nay sell ndax day fàddam du fàdd ndax nangam ndax moom dafa dugg ca ba ñuy wax xinziir foofa la bokk moom foofa la bokk léegi nag kon ki wax ne araam na kooku rek am texte moom kooku rek moo am texte moom Muhammad Lo mi wax ne dagan la moom rek a ñàkk texte moom loolu la wax sax man awma texte léegi dama koy delloo ci bara asliya awma texte kon xamut texte yi rek léegi nag araamal wala daganal gim def ci loo xam ne yàlla da ko araamal ndax buñ xasee ba ne xinziir lépp lu tudd xinziir day dugg ci biir bu yonente xima ne woon dama araamal alxumur lépp xumur yi ahliyan waxshiyan bu mu manti doon day dugg ci biir araam gi xataa lu juddoo ci moom berkeel la day mujj araam ndax moom dafa jaaree foofu dafa xaw a nuroog moom sax nangam waaye wahabiyun comme ñoom ci cànkute lañ nekk maanaam di araamal lu yàlla dagan wala dagan la yàlla araamal amaana ñoom du seen problème mais lu rëy la daal ci diine moom xam naa ne te képp koo def danga ci war a dellu gannaaw nga tuub ci ne maa ngi jéggalu xawma àtte bi mu jeex waaye doo wax ne àtte bi mooy dafa dagan te xamoo ci dara ku ne dafa araam nag ndax lii ak lii ak lii texte baa ngi nii kooku nag ëllëg yawmal qiyaama dafa am lu mu mën a déposer lu mu mën a teg nii boo nee dagan nag ngir say xalaati bopp nag na nga defoon ca sàngara sa loolu yow sa layoo la ëllëg yawmal qiyaamati waaye nag responsabilité yi ñu xam la ñi la xam ñu xamal nit ñi ne kii wërta wax ci diine ji moom ngeen koy déglu ndax du tey du benn du ñaar ay yooni yoon yoo xam ne ay conneries yu dul jeex ci fatwa ci dafaaw force ma wax ci diine ji force ma wax ci diine ji force ma fatwa force ma nekk mufti bu mu xadis jotee ma nekk muhaddis mufassir jotee man mufassir la damay tafsir dégg nga léeg-léeg sax ñu ne shaa'ir la yu bari maam fànn ju nekk daal ne kii moom jekku na ko te fànn bu mu wax def ko nari
fànn boo jàpp ne bii la jekku rek boobu la gën a tële moom. dégg nga mu ne nag léegi dafay ñëwaat xam da ngaa jàppoon ne day juum après mu jeex mu bàyyi noonu da koy sëgg comme ni mu daan sëggee yi jiitu waaye bii nag moom dafa ñëwaat di dooleelaat li mu waxoon moom di gën a confirmer te confirmer bi yëpp du caag da ngay indaale lay de indi woo dara nga xam ne li mu wax ci fatwa bi moom dara amu ci te du ay daa juum ak yooyu dafa xamut dara ci mbir mi ndax boo juumee buñ la waxee da ngay delluwaat ci téere xool nit ñi waaye ñëw confirmé waat mooy fastaxafa qawmahu fa ataauhu waaw man samay wax xam naa ne man ñi ma àndal moom duñ ko weddi moom xanaa keneen na ciy jéem a kii waaye man moom même bu ma nee lu gën a garaaw ci diine itam bu ma ko waxee gaa yi dañ may wutal lay wala ñu noppi waaye ñoom duñ ma tontu te man foofu laa faloo faluwuma ci ñeneen ñi damaa falu ci sama biir mbokk samay biir yi ñi ma bokkal kuréel te duñ ma folli waaw kon lu ma neex wax waaye daal ñëpp dañ ciy xamee ne moom li mu wax moom ci fatwa bi dara du ci dëgg dara du ci dëgg moom nag na wax facochère nu ngi koy waxee ci arab nu mu tudd ndax facochère ndax xinziir dafa am ay façon wala déet bii ñu xam ni am na yeneen yu dul bii yuy dugg ci àtte bi wala déet yooye yan la na xam ne nag fontoowul nit ñi boroomam yàlla la nekk di fontoo waaw mooy diine ji may xool lu ma neex samay xalaat yu ma neex ma wax ko lii laa ko gisee minimiser ku ma neex saaga ku ma neex xas ku ma neex ci turu xam-xam kuñ ne dafa am xam-xam sax ma ngay fatwa feneen nga jàpp ne fatwa mu danga cee tàmbale di siisaate te yow bokkoo ci kon lim wax ci fatwa boobu nga xam ne facochère ñu ne mooy mbaam àll dafa dagan dees ko war a lekk loola amut te amut ci benn téere amut ci benn fatwa amut ci benn lay amu ci araam gi moom moo sax ci alxuraan moo sax ci boroom xam-xam yi moo sax ci madahib yi moo sax fépp yàgg na nag di violer ay ijmaa moom ndax loolu moom ku doon ibnu taymiya rek di nga ci kii dara ndax léeg-léeg mu ne ajmaatil ummatu ci loo xam ne daanaka la yàlla xam doy na kon ñu ngi leen di jéggalu bu baax a baax di baalu ñëpp àq di leen baal waaye li ñu bëggoon a wone rek mooy ñëpp xam ne maanaam moom wërta fatwa moom loolu moom leer na ko sax moom waaye itam fatwa bii mu fatwa ñu xam ne dara amu ci waaw li tax muy neex nag mooy moom fatwa bi ñim ko fatwaawal moom lu mu juunu jàdd noonu lañ koy naanee garab du naqari waaw lu mu jàdd itam noonu lañ koy naanee assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu